ila amali zawiyati Fass nee na Seydi Ahmad Sukayri nee na jëfu waa Fass ci tarixa bi dafa mel ni jëfu waa Madinatul Munawwara ci mazhab imam Malik ndax jëfu waa Madina lenn la ci piliers yi nga xam ne moom la ñu fondé mazhab imam Malik niki noonu mu ne nag noonu la nekkee ci tarixa Seydina Cheikh radiyallahu anhu ndax Seydina Cheikh sax na Fass ci zawiyam boobu fukki at ak juróom-ñaar 17 ans yoo xam ne fa la nekkoon comme ni ñu ko waxee woon Seydina Cheikh mi ngi dugg Fass ci année 1213 mi ngi génn maanaam mi ngi làqu année 1230 kon def na fa 17 ans mu ne nag Seydi Alxaaj Xuseyn Lifraani borom Tiryaaqul Quluub ak Qawaatibu Zahabiya fi jawaab an asilatil qashaashiya nee na bu fekkee dafa am mbir mu la lënt ci mbirum tarixa Tijaaniya radiyallahu Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ne na nga dem xool waa amalu waa Fass mu ne waa Fass dañ doon jëfee rek na nga ko jëfee mu ne te loolu moom la Seydi Ahmad Sukayri wax ne Fass taxawaay bi ñu taxaw ci tarixa bi mooy comme ni nga xam ne noonu la mazhab imam Malik Madina noonu la ci mel ndax Seydina Cheikh radiyallahu anhu foofu la nekk moo tax Tijaan ibn Baab nag dellu ne la baqiyatu shuruti zaidati ala ma taqaddama lenn ci charte yi nga xam ne ñoo yokku waaw baqiyatu shuruti ha lenn ci charte wasifa zaidati charte yi di way yokku ala ma taqaddama ci la jiitu woon mu ne kon fii dafay indi charte yi nga xamante ni moom wasifa moom moo ko beroo wasifa dafa beroo charte yooyu te wirdu amu ko yooyu la lay indil mu ne la min zalika al julus wal jam'u liman kaana lahu axun saxiixun fil watan wa shartuhu tahliqu wal jahru kaza adamu taxliitin fara ilma kaza mu ne min zalika bokk na ci charte yi nga xamante ni moom wasifa moo ko beroo walis wird al julusu toog wal jam'u ak nekk ci mbooloo maanaam dajaloo wal julusu toog wal jam'u ak dajaloo liman kaana ñeel koo xam ne wala nga ni liman ñeel koo xam ne kaana nekk na lahu di ko ñeel axun ab mbokk saxiixun bu wér fil watani ca dëkk ba koo xam ne dafa am ay mbokk yu wér yoo xam ne dara jotu leen mën nañoo dajaloo wasifa mu ne charte wasifa mooy dañoo war a daje xam nga charte nag su amul moom mashrut ba du fa nekk kon nag charte bi charte bu feddaliku la moo tax mooy la min zalika bokk na ci al julusu toog wal jàmm ak dajaloo liman ñeel koo xam ne kaana nekk na lahu di ko ñeel axun ab mbokk saxiixun bu wér fil watani ci dëkk ba kon nag bu fekkee am nga ay mbokk yu wér ngeen war a dajaloo toog def seen wasifa wa chartuhu chartam nag moom wasifa at taxliqu mooy wër at taxliqu mooy wër wal jëhru ak biral kaza niki noonu adamu taxliitin ñàkk a jaxase ci wax ji kon nag faraa yi na nga sàmmonteeg al maqaza la ñu jàpp jëlee ko ci xadis te mooy dajaloo di zikr ci kaw kon nag nee na bokk na ci condition yi nga xam ne moo daje ci wasifa mooy nit ki maanaam ñu dajaloo ci dëkk ba bu fekkee am na ñu fa nekk te dara jotu leen ñu dajaloo nit ki noonu ñu toog def benn genre wërloo lal malaan bi ci digg bi bu ñu àggee ci juróom-ñaareelu per bi wala ci même bu ñu commencé ci wasifa bi allahu alam ak xilaaf yi nga xam ne am na ci waaye taxul moom solo lool waaye foo ko def daal baax na nit ki noonu maanaam ñu biral di wax ca kaw te ñàkk a jaxase mbir mi gis nga lii mooy condition yi nga xam ne ñoo war a daje ci wasifa li mu wax nag ne wara il maqaza al-Arabi ibnu Saih nee na moom buggul ñu defee ni daruratu shi'r la wala yu mel noonu ndax nee na moom At-Tijaan ibnu Baaba ci boppam buggul woon loolu nee na bu dem daan wax ne leen tout le temps lu mu wax am na lu mu ci jublu waaye du ay darura rek moo tax ma ne la faraa yi na nga sàmmanteeg al maqaza la ñu jàpp jëlee ko ci ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biral ci zikr ci mbooloo ndax loolu ay ngëneel yu rëy moo ci nekk moo tax al-Arabi ibnu Saih wax ne ashaara bi haza ila anna min shuruti al wazifati al julusu illa li uzrin kal musaafiri al jaddi fi sayr rajilan aw rakiban illa annahu yatarajjalu inda zikri jawharatil kamal kama sati qariban mu ne li mu junj fii mooy ci chartu wasifa mooy ne nit ki dafa war a toog bu dee day wasifa lu dul ngir ngànt nit ki koo xam ne dafay tukki góorgóorlu lool ci tukkeem moo xam day dox moo xam dafa war ab daaba waaye nag su fekkee dafa agsi sax ci jawharatul kamal su boobaa dafay dox dafay wàcc daaba gi dox mu ne comme ni nga xam ne danañ ko indi léegi ci kanam al-Arabi ibnu Saih dellu wax ne wa min shurutiha aydan al jam'u li qiraatiha ma al ixwaani mu ne bokk na ci condition yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wasifa mooy ñu dajaloo ngir jàng ko ak mbokki taalibi tijaan yi in kaana sama ixwaanun laysa lahum uzrun yamna'uhum min al ijtimaa'i min maradin wa nahwihi su fekkee ni ñoom ñi ngi fa te dara terewu leen ñu mën a dem wasifa ji ci ngànt moo xam feebar la wala yu mel noonu loolu yëpp amuñ ko su boobaa dañoo war a dem wasifa ji ca mbooloo ma summa inna hadha al jam'a lil wasifati lahu shurutun te mooy at tahliqu
mu ne topp nag dajaloo boobu ñu war a dajaloo di wasifa mu ne dafa am ay charte te bokk na ci ñu def benn wër-wërloo maanaam comme niñ koy defee wër maanaam ngir def wasifa bi mu ne nag walaysa al muraadu aqda daairati kal xalaqati balil muraadu at tarassu wa saddul faraji sawaun kaana julusuhum ala hayati daairati aw ala an yuqaabila kullu saffin الصف الذي قبالته من الجهات الأربع كما عليه amalu fasin wa gayriha min alxawaadiri mu ne jubluwuñ ci nag bu ñëwee la maanaam ñu wër-wërloo jubluwuñ ci ñu def cercle boo xam ne dafay rond carrément mu ne déedéet li ñu ci jublu rek mooy maanaam diggante yi fatt ba kenn du fa mën a aw wala yu mel noonu maanaam na fatt lool mu ne moo xam nag doogaay bi dañ koo toog ci cercle bu ñu ko defee baax na moo xam dañoo def comme ni ñu koy defee nga xam ne ñeenti côté lay doon nekk benn genre triangle nga xam ne ñaar ñi dañuy jàkkaarloo ñaar ñi jàkkaarloo comme ni nga xam ne noonu la ko waa Fass defee te itam noonu la ko waa Sénégal di defee ak daanaka ci àdduna bi yëpp kon loolu baax na su dee fekkee def nañ cercle baax na su fekkee itam defuñu cercle maanaam nuñ nañ dajaloo daal buñ mënee fuñ dajaloowee rek toog wér di fa rek bu boobaa mu baax mu ne comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee ci Fass ak ci yeneen maanaam xadaraat yi am yëpp noonu lañ koy defee moo tax Seydi Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu moom wax na jëlee ci Seyd maanaam Ahmad al Abdallawi sëriñam annahu mu ne annahu kaana yaxudu wa yulixu ala darurati l ijtimaa lil wazifati bi zawiyati wa yaqulu fi hada shani ashaabu cheikhi hum ashaabul wazifati Seydi Ahmad Sukayri nee na maanaam Seyd Ahmad Abdallawi mbirum wazifa moom daf cee doon ñaax nit ñi bu baax di leen wax ñu dem defee ko ci zawiya ba waaw ñu nekk Fass wala sax ñu nekkul Fass kon comme Sénégal wala yooyu nga dem defee ko ci ab juma boo xam ne nit ñi dañ fay daje di wasifa wala fépp foo xam ne daal nit ñi dañ fay daje di wasifa même bu dul juma mu ne mu doon wax ne nag maanaam taalibe Seydina Cheikh yi daal mooy ñi nga xam ne dañuy teewee wasifa moo tax mu maanaam Seydi Ahmad Sukayri wax ne wa umuman fal wasifatu waajibatun fi ljamaati illa ida xaala duunaha udrun ka maradin wa shiddatin wa matarin wa wahlin wa xawfin min qatlin aw darbin aw sijnin wa gayri zalika min al a'zar al maqbula Ahmad Sukayri nee na wasifa moom dem teewee ko mu ne loolu waajib la ci mbooloo ma maanaam nga dem teewee ko ci mbooloo ma loolu dafa war lu dul fekk ni maanaam li tax demoo fa ngànt la lu ci mel feebar ak maanaam taw mu tar ak ay ban yoo xam ne moo nekk ci dëkk bi taw boo xam ne dafa bari ban après kenn mënu faa jaar dem ndax da ngay tarxiis ak yooyu ak koo xam ne dafa ragal maanaam ñu rey ko wala ñu dóor ko wala ñu tëj ko kaso wala yu mel noonu maanaam ci ngànte yi nga xamante ni nangu nañ ko mu ne su boobaa ci lañ lay mën a nangul nga bañ a dem fekke di wasifa ba waaye tant que loolu amul da nga war a dem wasifa ji ci mbooloo ma kon nag yàlla nañu yàlla may ñu bañ a faatati wasifa ci mbooloo Seydi Ahmad Sukayri radiyallahu anhu wax ne jara al amalu indana bi zawiyati al kubra bi faasin ala al julusi ala hayati sufuufi kullu saffin qubalata safi al axar lakin bi nizamin mutarasin bi xaytu la tajidu makanan lil furjati bayna ar rajulayni wa in kaanat fala tazidu ala shibri al wahid Seydi Ahmad Sukayri nee na ñoom daal jëfe gi nga xam ne noonu la ñuy jëfee ci zawiya Fass bi mooy dañuy toog ci ay sàppe maanaam ñaar yi di jàkkaarloo comme ni ñu koy defee fii ci Sénégal waaye nag mu ne day fatt loolu foo xamante ni maanaam doo gis benn diggante ci diggante ñaari nit ñu toog dañuy taqaloo ba doo gis foofu loo xam ne xaj na fa mu ne su fekkee am na lu fay xaj daal day mel ni chibre rek maanaam diggante ñaari baaraam yi boo tàllalee ñaari baaraam teg ko noonu mu ne xam naa lu toll noonu rek waaw lu toll ne ay 15 centimètres ak yooyu mu ne yooyu diggante boobu moom moo fay nekk mu ne nag waaye dañuy rankaloo bu baax dajaloo bu baax di def seen wadifa al arabi ibnu saaih dellu wax ne wa min aadaabil muridi fi hada tahliqi an laa yaqsida bi julusihi ahla al majlisi wala asfalahu lima fi zalika min ru'yati nafsi xasba ma huwa zahirun fi qasdi al ala wala ishkaala mu ne al arabi ibnu saaih nee na bokk na ci li nga xamante ni teggin yi war taalibi bi ci jamono ji nga xam ne dañuy wër di def wasifa mooy bu bañ a jublu di toog ci kaw wala muy toog ci suuf mu ne yooyu bu mu ko ci jublu mu ne ndax loolu gis sa bopp la comme li nga xam ne noonu la feeñee ci koo xam ne dafa jublu ci toog ci kaw ndax ku toog ci kaw moom li ci ëpp mooy day toog ci kaw wane ni moom moo sut gaa yi waaw nga xam ne dañuy wasifa au lieu mu ñëw bokk ak ñëpp fa ñuy toog mu dem toog ca kaw waaw di wane ni moom moo sut nit ñi mu ne su boobaa loolu tam kenn digalewu ko mu ne wa amma qasdul asfali faqad yakunu min dasaa'isi nafsi xaysu tudhiru annaha ixtaarat al adna wa huwa a'la fi lxaqiqati min xaysiyatin uxra kama la yaxfa li annaha tusbitu bi lisaani xaaliha li nafsiha maziyatin
bi xasdiha al asfala mu ne ni ki noonu itam koo xam ne dafa jublu di am di toog ci suuf di wane ni moom dafa suufee waaw dafa toroxlu mu ne te loolu tam ci ay problème yi maanaam ay gàkku-gàkku bakkan la foo xam nit ki dafay feeñal ne moom kat dafa bëgg lu suufee te fekk nag boo xoolee mbir mi dëgg moom ay mbirum ku fëyte kaw la bëgg waaw mu ne nag du ko wane waaw da koy day wane ci xaalam ne moom bëggul loolu mu ne waaye dëgg-dëgg boo xëy na boo ko fekkoon foofu nga yëngal ko tuuti sax mu xeex ak yow wala nga wax ko lu mel noonu maanaam koo xam ne moom ci boppam dafa bëgg fëyte kaw donte nag day suufeelu di sëgg di wax ndànk mais teewul dafa bëgg rek ñu ne ak suufe ngir mu yëkkati ko waaw mu ne loolu tam mbirum bakkan yu sew la yoo xam ne bakkan daf koy jax-jaxalee ab taalibe moo tax al-Arabi ibn Saa'i wax ne wa min shuruti jam'i lil wazifati aydan al jahru fala maana lil ijtimaai wa dhikri kulli wahidin ala hidatihi sirran masalan mu ne bokk na ci condition yi nga xam ne mooy condition daje wasifa mooy nga wax ca kaw ñu biral ko mu ne waaye amul benn maanaa bu fekkee ñëpp dañoo daje ku nekk sëgg di wax ndànk mu ne su boobaa loolu amul solo sax jarul daje maanaam ñëpp daje ku nekk sëgg di wax ndànk mu ne loolu amul solo mu ne li am solo mooy ñu daje ñu wax ca kaw mu ne maanaam Sidi Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu nee na biral googu nag bi haysu yajharu kullu wahidin min al ixwaani ala saati taqatihi nee na ku nekk dafa war a biral comme ni nga xamante ni maanaam noonu la possible ci moom ni mu ko mënee waaye fala aqalla min an yasma nafsahu wa man ila yaminihi wa shimalihi lakin duna ifratin wala tafritin waaye nag mu ne li nga xam ne moo gën a tuuti ci li nit mën a def mooy na wax ba ki nekk ci ndeyjooram ak ki nekk ci càmmonam ñëpp dégg li nga xam ne loolu lay wax mooy nag waaye bu mu ci ëppal itam waaye bu mu ko suufeel maanaam na diggu doomu moo tax al-Arabi ibnu Saa'i wax ne wa faidatu zalika wa jadwaahu shahiratun inda ahli tariqi xatta kaadat an takuna min al amri daruri indahum mu ne sikki sàkka nekkul ci ne njëriñu loolu maanaam lu siiw la ci waa tarixa bi ba sax mu ne da ngay defe ni loolu mënta ñàkk ci ñoom wa haza fi xaqi rijaali faqat mooy nag biral kooku nga xam ne waa tarixa bi dañ koo fonk ba da ngay defee ni charte la ci sax boo xam ne daanaka moom maanaam charte la ci waaye daanaka da ngay defee ni su amul du baax ndax ñoom niñ ko fonkee woon mu ne nag wax jooju yëpp mu ne nag mbirum góor la de waaye wa amma nisaaw fala yajharna bi zikri fi wazifatin wala fi gayriha mu ne su fekkee jigéen la ñoom duñu biral ci wasifa duñu biral ci leneen la te léegi lu siiw la ay zikr rek ñu naan diw day zikr rek muy yooxu di kii yooyu yëpp te yooyu dafa xaram jigéen du yëkkati baatam loolu dafa xaram loolu moom ñi koy daganal ñëpp mooy akaabiru zanadiqa yi nga xam ne ay bandi lañ rek ñooy taxaw di wax loolu waaye loolu dafa xaram jigéen di yëkkati baatam te loolu bu ci kenn génne kenn jigéen dafa xaram ci moom mu yëkkati baatam loolu simple na te loolu ñëpp moom lañ wax borom xam-xam yu ci maanaam ñi ñuy soloo seen xam-xam yëpp loolu la ñuy wax mu ne moom moo tax al-Arabi ibn Sa'ih bokk ci ñooñu wax ne jigéen du biral faqad zakara al ulama fi l jahri al matlubi fi xaqi al mar'ati an tusmi an nafsaha xaasatan wa kazalika al hukmu fi talbiyatiha fi l hajji waaye nag wa wajjahuhu bi anna sawtaha awratun wa rubama kaana fitnatan wa lizalika la tu'azziru ittifaqan xakaahu fi sharh al xisni moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne borom xam-xam yi nee nañ li ñu sàkku ci jigéen ci bu dee day zikr mooy mu fexe ba moom kese li muy wax mu dégg ko mu ne ni fi noonu atte bi noonu lay demee ci talbiya maanaam buy wax labbayka allahumma labbayka ci aj bi na ko wax ndànk moom mu dégg ko mu ne nag ñoom li ñu jàkkaarloo wala wax ji maanaam li ñu layee mooy ne jigéen kàddoom awra la te léeg-léeg mu nekk fitna moo tax jigéen du noddu mu ne te loolu ñëpp a ci dëppoo te noddu moom gisuñ lu ko tuyaaba ak julli su fekkoon kay jigéen dagan na ci moom mu yëkkati baatam dañ naan ko mu yëkkati baatam ci bu dee day julli ndax julli moo gën a foor moo tax jigéen moo tax al-Arabi ibn Sa'id wax ne am na lenn ci borom xam-xam yi wax ne jigéen lépp loo xam ne da koy def ci zikr ci suuf la koy def moo xam ci ay xisbu yuñ ko jox la wala ci ay maanaam wirdu yum taqool war ko def bés bu nekk mu ne su boobaa itam jigéen sañul di ko def ci kaw moom ci suuf la koy def ndànk la koy def al-Arabi ibn Sa'id dellu waxaat ne wa min shuruti zalika aydan adamu taxliiti fi zikri lima fi zalika min suu'il adabil munaafi lima huwa al matlubu fi l maqaami wal kalaamu fi haadihi shuruti mabsuutun fi kutubi tariq mu ne bokk na ci charte yi ba tey nit ki bañ di jaxase nit ñi ci wirdi bi maanaam moom bu fekkee heure bu demee jaxase mbooloo mi moom na toog këram waaw mais wala bu ñëwee ca mu wax ndànk moom waaye am na ñoo xam ne dañuy perturber ñi nga xam ne ñoom ñuy zikr te dafa war nit ki adapté wu ci fépp foo xam ne dem na fa fekk ni ñuy wasifa mu adapté wu ci loolu
su ko mënul nag moom mu bañ a mu ñëw toog mais mu wax ndànk waaye wax ci kaw perturber nit ñi wala nga waxee nga yuuxin woo xamante ni da ngay perturber nit ñi loolu baaxul ci wasifa ni ki noonu baaxul ci xadaratul juma moo tax nit ki tey yàlla nag bu mu te loolu sax bu ñu ko waxee baaxul mooy day fekk mu nekk dëgg ci yow mais su fekkee loolu danga ko def kese ngir ngistal wala ngir rek maanaam sa aada la maanaam foog nga jékki-jékki rek wax def loo xam ne nit ñëpp dañuy perturber mu ne su boobaa loolu mun a ñàkk teggin la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ngay def loolu mu ne te lu boobaa loolu dara gënu koo nekk ñàkk teggin su fekkee ni nag ñëpp noonu lañ mel nga xam ne ay asxaabul axwaal ñoo daje nga xam ne ñoom bu ñuy zikkar dañuy yuuxu ci kaw dajaloo su boobaa tam baax na ndax ñoom dañoo ànd ci li ñuy def maanaam ñoom ñëpp ànd waaye su fekkee yow rek yaa ko nekk ci mbooloo mi nga xam ne mbooloo mi ñoom donte sax xëy na ñoom dañuy zikkaree sax gënul waaye ñu koy def ndànk yow nga ñëw perturber leen di yuuxu ci seen kanam wala yu mel noonu su boobaa itam yow da ngay yàqal mbooloo moom moo tax li gën mooy ñu mel noonu rek ñu daje maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk ni ñuy waxee ñoo bokk ni ñuy zikkaree et cetera ñu dajaloo wala buñ ko mënul bu ñëpp dajaloo itam ñu wut benn boo xam ne ñëpp ci la ñuy tënku waaye ñu bañ a maanaam kenn bañ a perturber moroomam mu ne nag loolu tax ku nekk ak li koy perturber am na ñoo xam ne boo leen nee pousse leen fay perturber nga leen mais am na ñoo xam ne bu nit yuuxoo ñoom perturber wu nañ kon nag moo tax mbir mi ñu war ko xoolaat bu baax mu ne ndax loolu moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne lima fi zalika min su'il adabi al munafi lima huwa al matlubu fi l maqaami mu ne te loolu ñàkk teggin la goo xam ne dafa dàqoon teeg li nga xam ne moom lañ sàkku ci maqaam boobu te mooy nga toog di xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog foofu bugguñ fa nit ki def fa lenn loo xam ne ñàkk teggin la moo tax al-Arabi ibn Sa'ih maanaam waxam ji mu wax ñëpp war koo bàyyi xel ndax wax ju am solo la ni ki noonu Seydina Cheikh radiallahu anhu am na benn lettre boo xam ne moom Seydina Cheikh daf ko bindoon ci lenn ci taalibeem yi te mooy ku siiw la tuddoon nañ ko mooy Sidi Mahmoud Tunusi daf ko wax ci biir ne ko fasma jawaaba ma sa'alta anhu min as-su'alati daf ne ko déglul maanaam tontu gi ci sa laaj ma laaj amal wadifatu fa uhadhiruka tahziran shadidan min tarkiha mu ne ko su fekkee wasifa moom maa ngi lay wattandiku la wattandiku gu tar ci nga bañ koo bàyyi bu ko bàyyi mukk wa taarikuha min asxaabina yafutuhu xayrun azimun laa yanjabiru lahu fawaatu zalika al xayri aslan mu ne ko ki nga xam ne ci suñ taalibe yi dafa bàyyi di teewee wasifa kooku yiw wu rëy faatu na ko waaw maanaam yiw wu rëy ñàkk na ko te nag mu ne loolu yiw woowa dootu ko mun a dabaatal mukk illa annaka in wajadta zikraha ma al fuqaraa fa huwa afdalu wa aala mu ne ko waaye nag su fekkee da nga gis ay mbokk yoo xam ne ñoom nga ko mën a dajal ngeen zikr ko def ko ci kaw dajaloo mu ne loolu daal Seydina Cheikh ne loolu daal mooy li gën te mooy li gën a fayte kaw waaye wa in lam tajidil fuqaraa fazkurha wahdaka waaye wala tatrukaha hatta yawman mu ne waaye nag su fekkee gisoo kenn kooku mën a zikr tam yow kese na nga tëju maanaam nga def sa wasifa mu ne nag waaye bu ko bàyyi donte benn fànn rek bu ko bàyyi wazkurha maratan bayna layli wan nahaari na nga ko zikkar benn yoon ci diggante guddi ak bëccëg waaye nag mu ne wa man wajada zikra ma al fuqaraa wa zakara wahdahu ahda as-sawaaba koo xam ne gis na ñoo xam ne mën naa dajaloo ñoom def wasifa waaye teewul defu ko moom kese moo tëju def wasifaam mu ne su boobaa itam jàdd na walis li nga xam ne mooy li jub wa tadxulu fi hada al itaari aydan risalatu sayidina cheikh radiallahu taala anhu li muridihi bi aqmar min biladi suusin nahiyati tamasin haysu qaala wa amal wazifatu fa maratan wahidatan bayna al yawmi wa nahaar ay waxtin amkana al ijtimaau fihi mu ne sayidina cheikh bokk na ci beneen lettre boo xam ne bind na ko itam wax ne wazifa benn yoon maanaam la war ci diggante guddi ak bëccëg mu ne maanaam ci waxtu woo xam ne jàppandi na fa mbokk yi daje def wazifa bi waaye ida kaana fi l mahalli jamaatun mooy in kaanat fi l mahalli boog jamaatun su fekkee ni am na mbooloo mu nekk foofa kon nag dajaloo kañ lay war mooy koo xam ne gis na mbooloo yu mu wazifal waaye am na dëkk yoo xam ne boo fa demee doo gis sax maanaam koo mën a dajalool ngir wazifa su boobaa itam mën nga ko def yow kese mooy nag wa amal waaxidu fa bi ay waxtin shaa koo xamante ni moom kese moom mooy wirdu wasifaam mu ne su boobaa mooy zikr wasifaam su boobaa moom waxtu wu mu ko def baax na mu teg ca ne wal ijtimaau laha fi l jamaati chartu sixatin wala budda minha li ahlil baladi Seydina Cheikh nee na nag dajaloo ngir wasifa ci mbooloo loolu charte la dafa bokk ci charte yi wéral wasifa te mu ne munul ñàkk ñoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi nekk ay mbokk foofu munuñoo ñàkk ñu dajaloo di def seen wasifa
fa in tarakuha ra'san bi haysu la yajtamiuuna aslan faqad xaalafu wa xaraju an il wazifati su fekkee dañ koo bàyyi maanaam ca faw foo xam ne ñoom duñ fa dajaloo dañ koo bàyyi duñ fa dajaloo te ñu bàyyi ko ba faw ñoom maanaam defuñ ko benn yoon Seydina Cheikh nee na ñoom maanaam wuute nañoo ak tarixa bi te génn nañ ci tarixa bi mu ne nag wa amma taxalluful baadi minhum fa man taxallafa li uzrin min gayri qasdin li taxallufi fa huwa kaman xadara wa yazkuruha waxdahu mu ne nag koo xam ne nag ñëwoo fekk li tax ñëwoo mooy da nga am gànt ba tax demoo teewee wasifa bi mu ne su boobaa yaa ngi mel ni ku ko teewee waaye nag da ngay toog yow kese nga zikr ko nga def sa wasifa mu ne nag wa man taxallafa li gayri uzrin faqad dayaa nafsahu fi xayrin kasirin la xadda lahu wala xasra Seydina Cheikh ne koo xam ne nag yow da ngaa wuute ñëw wasifa ci mbooloo mi te lif tax nga wuute maanaam yow amoo ci benn ngant yow daal yaa ko def noonu rek mu ne yow sànq nga sa bopp ci yiw wu bari maanaam amoo yiw wu bari yiw woo xam ne kenn mënu koo nata nu mu toll mu ne walaw arafahu akaabirul aqtaabi wa qadaru alayhi lama tarakuuhu moom Seydina Cheikh na su fekkoon aqtaab yu gën a màgg ci aqtaab yi xam nañ li nekk ci wasifa te ñu am ci kàttan mu ne kon duñ ko bàyyi kon loolu mooy li feddali ci mbirum wasifa wane ni moom kenn sañu koo bàyyi moom ci mbooloo ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay génnee nit ci tarixa bi moo tax Atijaan ibnu Baaba dellu ne wa tarkuhu li gayri uzrin shar'i aw kulla lawqaati lahu zu man'i wa tarkuhu bàyyi maanaam dajaloo ngir wasifa li gayri uzrin ci lu dul ngànt shar'iyin ngànt boo xam ne ngàntub sharia la loolu daal zu man in boroomu tere la koo xam ne moom dafa wàcc wasifa te fekk amul ngànt boo xam ne ngànt bu dëgër la moom daal da ko wàcc noonu rek mu ne su boobaa itam dañ koo tere waaw donte da koo bàyyi ci lenn rek ci waxtu yi léeg-léeg mu dem léeg-léeg du dem mu ne loolu itam dañ koo tere aw wala sax kula lawqaati mu bàyyi ko ci bépp waxtu lahu ngir ab ngànt loolu tam zu man in boroomu tere la koo xamante ni itam moom dafa bàyyi wasifa moom aslan moom du wasifa moom du wasifa yi ca mbooloo ma moom daal du wasifa benn yoon ndax chaque jour day am ngànt mu ne loolu tam dañ koo tere waaw nit mënu dëkk ci ngànt kon dañ koy tere kon nag mi ngi noonu bàyyi wasifa ngir ngàntub sharia te nga bàyyi ko aslan ci waxtu yëpp dañ koo tere ni ki noonu nga bàyyi ko bañ a dem ci lenn ci waxtu yi rek maanaam ci lenn ci bés yi rek demoo wasifa ji te fekk amuloo ngànt itam boobu tam dañ koo tere kon daal wasifa mbir mu feddaliku la moo tax Sidi Ahmad Sukayri radiyallahu anhu wax ne ida taadara li ahadikumul xudura li dikril wasifati jamaatan ma al ixwaani fa lahu an yuskuraha munfaridan waaye nag waxad ixtulifa hal yajharu biha am yusirru waaye wa kilahuma saxiixun wa sawaabu an yabtagiya bayna zalika sabilan ay yatawassata fi zikriha bayna al jahri wa sirri Sidi Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu nee na bu fekkee dafa am kenn ci nit ñi koo xam ne moom mënta dem fekkee ji wasifa ba ca mbooloo ma ànd ak mbokki taalibe yi kooku da koy zikr fekk moom kese moom moo nekk ci këram mais nag wuute nañ foofa ndax dafay biral ci kaw wala daf koy wax ci suuf ndax neewoon nañ su fekkee mbooloo da nga koy wax ci kaw waaye su fekkee moom kese la ndax daf koy wax ci kaw wala daf koy wax ci suuf mu ne wa kilaahuma saxiixun ñaar yëpp wér na waaye nag mu ne li gën mooy nit ki mu wut ci diggante yooyu ab yoon bi maanaa mooy mu digg doomu waaw mu digg doomu ci diggante biral bi ak ci yelu bi maanaam mu digg doomu rek mu bañ a yuuxu waaye mu bañ a itam wax ndànk bu ko defee mu yem ca digg ba kon loolu maanaam mooy mbirum bàyyi wasifa ca mbooloo ma moo tax ku ko bàyyi nga loo xam ne laazim la bàyyi nga loo xam ne mu ëkkat la ci tarixa bi mu ne te kooku képp ku koy def dañ lay boole ci ñi nga xam ne dañuy doyadal wérdi bi comme ni ko al-Arabi ibn Sa'i waxee wax ni bi maana anna fa'ila zalika taraka ma huwa laazimun lahu luzuman mu akkadan fi tariq waaw fa yuaddu mutahaawinan biha wala yaxfa waxaamatu marta'i tawaahuni wal iyaazu billahi mu ne képp koo xam ne bàyyi nga mbirum wasifa ji ca mbooloo ma te amuloo benn ngànt yow daal da nga jékki-jékki rek bàyyi nga lu war a lu takkook tarixa bi loo xam ne luñ feddali la ci tarixa bi te bu boobaa dañ lay limee ci ñi nga xamante ni dañuy doyadal tarixa bi mu ne te dara na buul ci foruwaay bu bon boobu nga xamante ni kiy bàyyi wasifa ji ca mbooloo ma moom foruwaay boobu ca la nekkee Atijaan ibnu Baaba dellu ne wa nashruna li sawbi laysa yajibu ala alladi yazkuruha bal yundabu wa cheikhuna fuila da bi mahdarih
fada maqaalata jahulin munkiri mu ne wa nashur naa sunug lal li saw bi ñeel malaan mi lay sa yaji bu nekkul loo xam ne dafa war alal lazi ca ka nga xamante ni yazkuruha ma ngay zikr wazifa kii zikr wazifa mu ne lal malaan mi nekkul lu war de du obligation boo xam ne su ko bàyyee wazifa bi wérul déedéet bal li fi nekk daal yun dabu dañ koo sopp rek ndax wa cheikhuna suñu sëriñ Seydina Cheikh radiallahu anhu fuila defeef na za loolu te mooy lal malaan mi bi mahdarihi ci teewaayam kon nag foofu fekk Seydina Cheikh radiallahu anhu mi ngi fi di dund nit ñi def wazifa boo xam ne dañoo lal malaan mooy loolu lañ daan def mooy nag kon nag fada na nga bàyyi maqaalata jahulin waxu aji réer munkirihi ku di aji diingat lal malaan koo xamante ni dafa réer di diingat ay mbirum lal malaan mu ne kooku nanga ko bàyyi kon nag lal malaan Seydina Cheikh radiyallahu anhu nekk na fi ñu def ko kon lu am cosaan la ci tarixa bi moo tax al arabi ibn sa'i wax ne wa ashara bi haza ila mastamara alayhi amalu ashaabi Seydina Cheikh radiyallahu anhu min nasri thawbin muhaqqaqi taharati inda qiraati jawharati alkamali fi alwazifati min ahdi Cheikh radiyallahu anhu ila al ana laysa bi lazimin fi tariq bahaysu la yasuuqu dhikruha illa ma'ahu wa in kaana almahallu tahiran hukman lakinahu mimma yanbaghi wa yustahabu li makaani alxaasiyati allati ixtusat biha hadihi salaatu sharifatu an gayriha min al azkar wa hiya huduru nabi sallallahu alayhi wa sallam wal xulafaa al arbaa ala ma sayusafu qariban insha allahu taala la gayru moom al arabi ibnu saayih mu dellu wax ne mi ngi junj fii li nga xamante ni moom la taalibe Seydina Cheikh yi radiallahu anhu daan jëfee ñoom ñëpp te mooy jamono ji nga xam ne dañoo jàng wasifa ci kanamu Seydina Cheikh dañ doon lal mbalaan moo xamante ni mbalaan mu laab la ci kanamu Seydina Cheikh mais tey nag mbir moom du mbir moo xam ne mbir mu feddaliku la bu dëgër lool ba nga xamante ni boo wasifawul def ko du baax mu ne déedéet mu ne dañuy teddal rek place bi nga xam ne moom lañ koy defee ngir xaasiye boobu mooy particularité boobu am ci maanaam zikr jawharatul kamal te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teew ak xulafaa rashiduna yi mu ne loolu moo tax mu ne waaye nag du mbir moo xamante ni bu fekkee amul wasifa bi baaxul kon nag wasifa mën na am te fekk malaan du am mu ne waaye li gën a askanonte ak place boobu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw di teew mu ne ñu lal malaan bi moo gën kon nag loolu dañ ko def ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye defuñu ko ngir bidaa wala ngir fooyee diine wala yu mel noonu li wutale taalibe cheikh yi ak ñeneen ñi mooy taalibe cheikh yi ñoo gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko gën a bëgg moo tax al arabi ibnu saayih nee na li nga xamante ni moom la ko Seyd Abdul Wahab ibnu Tawud nettali ibnu Tawdi moo ko nettali te mu ne kooku mi ngi bokk ci taalibe Seydina Cheikh yi nga xam ne dondu nañ ay secret jëlee ko ci Seydina Cheikh ak ay leer mu ne moom moo ko nettali ne annahum kaanu yaqra'uuna al wazifata fi awwalil amri qabla insha'i zawiyati bi faasin bi baabi daari Cheikh radiyallahu taala anhu wa huwa xaadirun maahum radiyallahu anhu mu ne ñoom dañ daan jàng wasifa ci jamono Seydina Cheikh ci maanaam buntu kër Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne booba fekk na booba defaraguñ zawiya bi mu ne wa kaanatil buqatu taahiratun hukman yusalli radiyallahu anhu biha maa jamaatin min ashaabihi lakin xaysu kaana al mahallu mahalla tawaarudi nnaasi alayhi li ziyarati wa mamara daaxili li daari wal xaariji minha amara radiyallahu anhu bi nashri sawbin yaumu lbuqata kullaha ani wasata alxalqati wa yakunu muxaqaqa tahaarati gayra muktafin fihi bi tahaarati alxukmiyati bi xaysu laa yanshuru wala laa yunsharu illa inda qiraati al ashaabi li jawharati alkamal suma yutwa wa yusaanu ila misli zalika alwaqt mu ne al arabi ibnu saayih nee na li nga xam ne moom la ko Seyd Abdul Wahab ibnu Taaw di nettali nee na ko Seydina Cheikh ci buntu këram lañ daan defee wasifa ci jamono yi mu fi nekk mu ne mu nekkoon place bu laab boo xam ne fa la daan jullee ak mbooloo mi maanaam ci taalibeem yi waaye mu ne comme que place la boo xam ne nit ñi fa lañ daan jaar di fa ñëw di ko ziyaare ndax ci buntu kër gi la mu ne loolu moo tax Seydina Cheikh wax leen ne leen ñu lal fa benn genre mbalaan moo xam ne buñ dee wasifa buñ defee seen xalqa ba pare ñu lal ko ca digg ba mu nekk loo xam ne bu boobaa da leen am certitude ne lii moom du laab la mu ne loolu nag mu ne ñoom daawuñ ko lal lu dul ci maanaam jamono ji nga xam ne moom la ñuy jàng jawharatul kamal buñ paree ñu lem ko denc ko alaar bi ibnu saayih ne nag ginnaaw bi nga xamee sos nañ zaawiya yi nga xamante ni moom moo am taalibi Seydina Cheikh yi radiyallahu anhu ak ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci ginnaaw gi yëpp dañoo rafetlu loolu te mooy continuer ci mbooleem zawaaya yi am bu fekkee dañuy def maanaam xadratul juma wala ñuy def wasifa dañuy lal malaan bi xiyaas lañ def ci xadara ci wasifa waaw moo tax
ñoom daal mu ne loolu lu ñu rafetlu la te itam dara nekku ci moo xam nit ki dafa bàyyi ba ci juróom-ñaareelu maanaam peru jawharatul kamal mu daal di lal malaan mi wala daf koo lal ci début ba mu ne yooyu yëpp maanaam dara nekku ci waaye nag li nga xam ne moom la ñuy def ci Fass te jamono Seydina Cheikh mooy bu ñu agsee ci jawharatul kamal la ñuy doog a tàllal am ñeen ñu wax ne bu ñu agsee ci juróom-ñaareelu peru jawharatul kamal ci lañ koy tàllal waaye ala kulli xaal loolu yëpp ay mbir yu baax la. moo tax Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu wax ci rimaax ne moom lal malaanu wasifa bi mu ne dañ ko daan def parce que place bi dafa laabul woon mu ne moo xam laab googu dañ caa ñàkk laab googu dañ caa dogu wala dañ koo njort rek wala dañ koo sikki sàkka mu ne comme ni nga xamee ni kuy julli noonu lay lalee am malaan teg ko ngir taxaw ji mën cee julli ndax mu am certitude ne foofu dafa laab mu ne moom laaj na ko Seyd Muhammadil Ghali radiyallahu taala anhu mu ne te booba fekk ñu ngi ci madinatul munawwara mu ne biñ agsee biñ nekkee madina mu laaj ko nee na Seyd Muhammadul Ghali tontu ko ne ko Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu benn bés moom daf ko wax ne ko ñun kat Seydina Cheikh ñun dañoo ragal ci lenn ci place yi bañ a laab place yi nga xam ne moom la ñuy defee wasifa mu ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu wax leen ne leen na ngeen lal foofu mbir moo xamante ni lu laab la bu fekkee da ngeen ragal ne maanaam foofu amul ak laab ngeen lal fa lu laab su boobaa ngeen tokki waaw Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu ndax wax ne hada huwa alxaqu te lii moom mooy li wér mooy dëgg mu ne nag wal xaqu axaqu an yuttaba dëgg nag moo gën a yelloo pour ñu topp ko kon nag ngir am certitude ci ne place bi laab na benn ca yooya la bu fekkee lu mel ni jàkka la nga xam ne leer na leen ni fii laab na maanaam kon tashrifan di nabi sallallahu alayhi wa sallam wal xulafa dañuy teddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafa yi ci place boobu moo tax ñu lal ko comme ni nga xamante ni noonu la ko al arabi ibnu saih radiyallahu taala anhu waxee moom nag al arabi ibnu saih mu wax ne qad waqaa li saahibil jeyshil kabir fi kitaabihi hada wa kada fi sariyatihi anna cheikha radiyallahu taala anhu lam yanshuri sawba fi qaydi xayaatihi wa annahu mimma stahsana fi'luhu ashaabuhu radiyallahu taala anhu ba'da wafaatihi mu ne boo demee ci al jeyshul kafil mu ne da nga gis boroom wax ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu ci jamono jami nekk Faas mu ne booba kenn lalu fa malaan mu ne kenn lalu fa malaan ngir wasifa mu ne ginnaaw gi la ko ay taalibi Seydina Cheikh def mu ne rafetlu loolu ndax askanoo gi mu askanoon teeg wasifa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teew mu ne moo tax ñu ko doon lal al arabi ibnu sa'i ndax wax la nag fii ne la wa zalika li annahu lam yaxfaz ma taqaddama mimma sabata an cheikh radiyallahu anhu wa lam yablughul amru ala ma huwa alayhi fi zalika li bu'di ma bayna baladihi wa baladi cheikh radiyallahu anhu wa li zalika ixtaaja nazimu ila tansis ala zalika bi aynihi fi qawlihi wa cheikhuna fu'ila za bi mahdari mooy la nag fafham wallahu taala aalam al arabi ibnu saih nee na boo gisee li tax moom mu wax loolu borom jeysul kafil mu ne c'est parce que moom jëleewul lu mel noonu ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu mbir mi tam joteewu ko maanaam joteewu ko ne ko Seydina Cheikh doon na ko def taalibe mi dañoo topp li Seydina Cheikh doon def mu ne loolu li ko waral mooy moom fa mu dëkk ak fi Seydina Cheikh ne woon dafa sori mu ne loolu moo tax moom jëf ji jotu ko moo tax moom mu nassal loolu def texte moom ci téeréem wax ne loolu Seydina Cheikh daaw ko def kenn mësu ko def ci kanamam taalibe mi ñoom ñoo ko rafetlu mu ne c'est parce que moom jotul information que ni taalibe Seydina Cheikh yi ci Seydina Cheikh lañ ko jëlee ndax def nañ ko ci kanamu Seydina Cheikh mu ne wax jooju nag moo tax borom munitul murid wax ne wa cheikhuna fu'ila za bi mahdari mu ne il fallait que loolu mu def ko ci texte bi ci yaxu way bi ngir leeral ko mu ne kon wax jooju na nga ko comprendre kon daal wasifa moom dañuy lal malaan moo xamante ni su fekkee foofu laabul ngir mu laab la su fekkee laab na ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ngir teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir teew gi mu fay teew ak ngir maanaam ak xulafaa rashiduna yi fay teew ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu maanaam ñu def loo xam ne dafa askanonte ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu dara nekku ci loolu koy fonk yonent bi rek la sallallahu alayhi wasallam ñi koy critiquer ñëpp ñoom ñi ngi def lu gën a yéeme loolu mooy dañuy toog ci biir jàkka lal seen malaan teg ci seen ay maanaam mburu ak ay pain au lait ci weeru koor di ndogu waaw yow yaa ngi toog di teg sa malaan mu weex lal ko def ci ay verre ak ay kaas di ndogu ci jàkka ji te yow bu ñu nee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ci jataay bi moo tax ñuy lal malaan bu weex mi nga ni bidaa la
te yow sa mbalaan mu weex moom nga lal ci biir jàkka ji teg ci sa même ak mbalaan mu couleur mu mën ci am nga teg ci sa ay mburu ak say pain wala ak say tàndarma di ndékki wala di ndogu ba pare jàpp ne loolu du bidaa léegi ñii lal malaan di wax allah allah ak di wax laa ilaha illa allah nga ni loolu bidaa la xiyaas booba kenn xamul kenn mënu koo dégg waaw kon daal yàlla nañu yàlla sàmm lii xormaal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax taalibi tijaan yi def ko kon nag xam naa ñu yem foofu ci dars bi ba beneen yoon allahumma salli ala habibi rabbil alamin sayyidina mawlana muhammad khairil alamin wa ala alihi wa sahbihi